bu dee nitu diine nga taalibe yi ñëw ci yow sa njaboot lanu parce que dañu bàyyi seeni famille bàyyi seen lépp ñëw topp la ngir yàlla ak mucc ëllëg kooku sa njaboot la li nga mën mooy yow li la tax nga yeewu guddi di jaamu yàlla di ko daw ci sa bopp dawal ko sa njaboot gi la wóolu ngir wàllu yàlla ala kulli matbuin dilalata taabiin lima huwa ajda la li jalbi al-atai fa taalimuhum fardun walaw bi ijaara wa illa fa alayka al ithmu yawma liqa nee na ku yàlla nattu parce que toppaate nattu la ku yàlla nattu am njaboot gu la topp nee na farata la ci yow nga tegtal leen yàlla mooy nga joxañ leen fu leen di may ciru yàlla nee na itam nga jàngal leen farata la ci yow obligation la doo wax ne juruma leen junduma leen ñoo ma topp non parce que yow la ñu yaakaar nga nangu da nga nangu boo nanguwul garaawul te da nga nangu nee na kon léegi nga jàngal leen faratal mu ne soo leen mënul jàngal nga wut ku leen jàngal yow ngay fay te juróo leen gis nga loolu mooy njaboot nee na la jaral nga fay ay boroomi xam-xam ñu lay jàngalal say taalibe waxuma sa doom de ñu lay jàngalal say taalibe ngir ka yow la ñu yaakaar te amoo jotu def ci ñoom xam-xam wala amoo xam-xam boo def ci ñoom parce que nag fi àddina toll moom léegi du ñu ni topp ñëpp am xam-xam am na ñu ni topp ñu baax ñu am xam-xam am yàlla mais am na ñu ni topp ñu mel ni man wax dëgg yàlla ñoo xam ne boo amoon masala diina gag laaj leen ko sëriñ bi coow lay bare rek waaye lii leer ci sa bopp du bare waaye amal jom ju toll ni yaakaar ji mu ma yaakaar du tas mooy danaa ko wutal ku koy xamal ndax ëllëg du ma poñe ci kanamu yàlla waaw moo tax góor gi ne boo ko deful bàkkaar bu mu def yàlla daala ko sëf yowmal xiyam yow wa illa fa alayka al ithmu yowma liqa nee na bés ba ñuy daje ca kanamu yàlla yow mi nangoon njaboote noonu le te jooxe woo àq ya ca war bàkkaar ba yow lañ koy sotti kon xam ngeen ne toppaate